CAN 2019 Sénégal wane woon nañ jàmbaar wane xarañte li nga xamante ni ñooy suñu gaynde yi qualification quart de finale ba demi-finale Sénégal amu ci woon naataangoo ñëpp jëloon nañ équipe bi nga xamante ni mooy Sénégal def ko favori mais bu ñu demee ba finale ñi nga xamante ni ñooy waa Sénégal wala jàmmaarloog ñi nga xamante ni ñooy waa Algérie gone Aliou Cissé ya ñi nga xamante ni ñooy naataangoo Sadio Mané après arbitre bu mu joxe coup d'envoi waa Algérie ci simili yu njëkk si la waa Algérie dugal but bi nga xamante ni dafa jéggi dayoo. ginnaaw ci bi nga xamante ni waa Algérie dugal nañ premier but waa Sénégal bàyyiwuñu xàddiwuñu ñu ngi ci match ba ñu ngi dem tenter lépp lu ñu mën mais nag bésu am ak bésu ñàkk dafay daal di wute. ginnaaw si bu waa Algérie gagné ñi nga xamante ni ñooy Sénégal ci CAN 2019 Sénégal ñëwaat na ci CAN 2022 wane ay performance wane ay xarañte wane carrément dafa bëgg a marqué histoire am ci li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique de la Nation. Coupe d'Afrique 2022 mu nga war a amee fële ca Cameroun ci le 9 janvier ci weer bu nekk nii war a jeex ci le 6 février ci weer bi bu ci topp. Sénégal nag mu nga bokk ci ñaareelu poule ba maanaam poule B mu ngi ko bokk ak ñi nga xamante ni ñooy waa Zimbabwe waa Guinée Conakry ak waa Malawi. ñaareelu poule ba nag seen première journée mu nga war a tàmbali ci le 10 janvier mu ngi war a dox ci diggante Sénégal ak Zimbabwe. ñaareelu match bi Guinée ak Malawi. le 14 janvier mooy deuxième journée ba Sénégal mu ngi war a am Guinée Conakry mu nekk match bu war a metti ñaareelu match bi mu nga nekk ci Malawi ak Zimbabwe. ñetteelu journée ba mu ngi nekk le 18 janvier 2022 Sénégal war a am Malawi Guinée Conakry war a am Zimbabwe. tey nag lii lañ leen indiloon ci Foot Galsen 10 bu leen fàtte abonné aimer partager surtout